xam nga communication elle est extrêmement importante. Sans la communication il y a aucune performance, il y a aucune cohésion, il y a aucune implication. Est-ce que tu sais que Pape, les deux guerres mondiales on a déployé toute l'artillerie militaire internationale mais les deux guerres n'ont pas pris fin. C'est au moment où les acteurs, les belligérants se sont décidés d'aller se retrouver autour d'une table, la table de communication, la table de dialogue, la table de négociation. Ils se sont regardés les yeux dans les yeux, ils se sont dit mais qu'est-ce que nous nous sommes fait en réalité? La réponse était négative. bay xeexante suñu biir lu ñu xeex bay rayante nii bay destruire. mooy guerre mondiale yow. très bien guerre mondiale nga xam ne benn soldat bu jógee France dajeeg benn soldat bu jógee Angleterre nga xam ne xamante wuñu musuñu tase kenn musul def sa morom dara directement personnellement daje rek boum. Qu'est-ce que nous nous sommes fait en réalité? La réponse était négative. Rien du tout. N'est-il pas venu le moment d'aller s'asseoir autour d'une table? La réponse était affirmative. Oui. Ils se sont installés autour d'une table, ils se sont parlé, ils se sont écoutés, ils se sont entendus, ils se sont compris, ils se sont pardonnés, ils se sont excusés, ils se sont serrés la main, ils sont passés à de meilleurs sentiments. Ginnaaw communication. Ginnaaw communication. wa shaawiruhum fil amr. Est-ce que xam nga ni dans nos maisons là on ne communique quasiment plus? yow mën nga compter ñaata yoon ngay wax ak sa doom ci bis bi. dëgg la. wallaay alazim da ngay nekk sa soxna ngeen toog ci benn canapé. kii nekk Chine kii nekk États-Unis te ngeen bokk benn canapé. L'importance de la communication. L'importance de la communication. am naa sama benn xarit boo xam ne 21h day réquisitionner tous les téléphones portables de la maison teg ko ci kaw télé bi woo gars yi ni leen ñëw leen ñu toog waxtaan suñu biir. maa la ko. La communication elle est nourricière, elle est vitale, elle est fondamentale, elle est extrêmement importante. Et il y a 3 types de communication dans une entreprise. La communication interne, la communication externe et la communication hybride. Communication interne, c'est le recrutement. Le recrutement. C'est la formation. C'est l'information. C'est l'implication. C'est la négociation. C'est l'intégration. C'est la rémunération. C'est la motivation. C'est le partage de l'information. Parce que dans une entreprise où ça ne communique pas, les cœurs et les esprits étouffent. Parce que la nature a horreur du vide. maanaam wax ko ci wolof. maanaam entreprise boo xamante ne si duñu diisoo di waxtaan duñu nangam. mais ku nekk da ngay créer sa information bopp te ba noppi climat bi day étouffé. mais Cheikh Ablaye xanaa loolu doxo Yàlla wax Yonent bi ko waa shaawiruhum fil amr dem diisoo ak gars yi. Yàlla day Yonent bi la ko wax moom. mais ci gën ñëpp Seydina Omar bu ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waxaan danaan ko ndax lii si yow la jóge wala si yàlla la jóge bu nee si yàlla mu ne indiscutable maanaam mënuñu ko discuter. mu ne ko ci man. si man mu ne ko am naa si xalaat. maanaam diisoo. chef d'entreprise boo ko wax sëñ boo def naa ñu dàqal mais woyof jaam bu nekk yàlla bind na takk na buum si sa baat doo ko gis jaam bu nekk yàlla takk na buum si sa ndigg sëñ Pape boo woyofee wàcc ànd ak doomu aadama yi yàlla jël buum gi sa baat yëkkati. boo yëkkati sa bopp di kawe di yoxante ko kenn mënu sédd. waaw mën naa jug fii léegi taxaw yoxante ko mais may naa la 3 minutes quoi mu wàcc. leer na nit ki buy yëkkati boppam nag yàlla jàpp buum gi si ndiggam xëcc si suuf bëri pexe ba fës si bëtu nit ñi wéetal yàlla ba fees si xolu nit ñi moo ko gën. bëri pexe. waaw ba fës si bëtu nit ñi wéetal yàlla ba fees si xolu nit ñi moo ko gën. yaa ngi woon ci communication interne. maa ngi woon ci communication interne. gis nga communication interne. ça apaise le climat social de l'entreprise. da waxtaan ak say employés diisoo ak ñoom lu am solo. mais c'est pas une option c'est pas une alternative c'est une urgence c'est un devoir. urgence. ba ci wuy jur sax di waxtaan ak say doom lu am solo. mais fondamentalement dootuñu waxtaan ak xale yi am na leneen lu jël place waajur yi muy novelas yaa ngi dégg novelas ak film indo yi sa doom il est plus à l'aise devant la télé que d'être à tes côtés c'est pas normal. est-ce que xam nga ni maanaam sa doom ju la romb nii nga ni waa Abdou mi ak caayaam ji nga xam ni Cees yëpp xaj nañ si kër gi ànd ree ba daanu si canapé yi gis nga reetaan boobu mais c'est de l'or c'est du diamant. dafa am ay hormones spéciales yuy jóge ci esprit bi di wàcc ci cerveau bi di ko raxas di ko rendre intelligent mais kaf boobu bu amul ak tooñante boobu ci kër yi mais xol yu naqadi xol yu lëndëm xoolal stress
man nee naa leen stress feebaru tubaab la man du ma stressé. man stress man du ma stressé man. waaw non docteur na def ba réussir lool. mais méditation. méditation. bonne heure nga koy def. il faut apprendre la nuit il faut apprendre le temps de s'écouter. noonu la ñuy defee méditation. nan la ñuy defee méditation da ngay fay sa téléphone portable yor njàpp toog si ruq ni bu ma fa kenn fekk bu dee guddi kenn du la fa sañ a fekk li tax maanaam naafila guddi yenn naafila yi ñu ne 4 rak'es continue non bu dee guddi ñaar parce que xam nañu kenn du la déranger mais bu dee bëccëg nag dañ naan la 4 continue parce que mën nga salaamaaleykum ñaar am gan gu lay xaar wala nit mais 4 continue moom kenn du la dox nga toog posé wu sa bopp ñetti question yi may kan du Modou Ndiaye de may kan du Pape Thioune réponse bi du Pape Thioune de réponse bi du Abdoulaye Idrissa Dièye de may kan mooy man lan laa wut si fii si àddina li ma fii wut si lan moo ma koy may di ma ko yombal lan moo ma koy xañ ñetti question yi loolu may kan waaw lan laay wut si fii si àddina mooy lan laay wut si man fii si àddina hasard amul le hasard c'est l'ignorance de la cause le hasard n'est que l'ignorance de la cause quand on ne connaît pas la cause on incrimine le hasard may kan lan laa fi wut si question benn bi noonu beneen bi li ma fi wut si lan moo ma koy yombal lan moo ma koy may ñoo laaj sa bopp loolu nga laaj sa bopp loolu lan moo ma koy may lii ma bëgg je veux être le président de la République du Sénégal par exemple wala je veux être un directeur de société par exemple mais loolu ba wan yoon laay jaar ba àgg sax lan moo ma koy may mais faaw ma jàng faaw ma yaru faaw ma sàmm faaw ma bëgg xam-xam faaw may déglu RFI faaw may lire est-ce que tu sais que RFI c'est la radio des cadres et des intellectuels africains. wax nga ma ko dem. waxoon naa la ko dem. la lecture ça développe la maîtrise de l'orthographe. Quand je lis, je photographie les mots. Au besoin de les réécrire, ils sauteront tout seuls. nee naa la chantier bi gën a mag jamono ji ñu toll nii. waaw sa bopp. léegi mooy lan après lan laa fiy wut si nan laay def ba am ko. nan laay def ba am ko waaye. yaa ngi ci méditation bi fu mu toll noonu. maa ngi ci méditation. waaw waaye lii ma bëgg. waaw mais lu ma koy xaj. lan moo ma koy xaj. lan laay def ba ñàkk ko. lan mooy li nga xam ni bu ma ko defee wan yoon wi nga xam ni su ma fa jaaree mais li may wut du ma ko am sa xel daf la koy jox parce que quand tu médites tu te dégonfles lorsque tu médites dafa mel ni bal boo peeral xam nga ngelaw la dem. waaye beneen ngelaw lu bees mooy ñëwaat gis nga boo méditer ba pare. waaw beneen nit ngay nekk. lan moo ma koy xañ. lan moo ma koy xañ. après loolu nga identifier ko. di ko moytu nag. di ko moytu. foo toll di ko moytu am ñaar yooyu ci sa kanam. may kan lu ma fi wut si lan moo ma koy may lan moo ma koy xañ. te loolu boo ko defee. volant baa ngi noonu. docteur di nga am réponse. mais volant baa ngi noonu toog nga ci chaise bi mais volant baa ngi noonu 9h15 may kan lu ma fi wut si li ma fi wut si ak li ma bëgg lu ma koy may 9h mais li ma bëgg ak fa ma bëgg a àgg lan moo ma koy xañ écart ma téye bu baax di daw. mooy tax a egg fa nga jëm. mooy tax a àgg fa nga jëm. te surtout Pastef. le mot Pastef. je ne parle pas du parti Pastef je parle de Pastef en tant que yitte maanaam volonté. di wax ni Sénégal nañu xam li ñu am gis nga sëñ Pape am dara te xamoo ko ñàkk ko sax te xam ko moo ko gën. dëgg la soxlawuñu dara ay écurie de lutte donte respecté naa lutte lool fonk naa mbër yi mais écurie de lutte yi bu mu ëpp écurie agricole yi am nañu suuf. am jant am ndox am ay ndaw ñu ko bay am gaz am zircon am pétrole am ay tool am lépp am naaj mais ma wax la lan lañ amul na ma yàlla jéggal si ñi ma ko war ta wax xol yi lañ war a eau de javel nooy defaree sa néeg ak say kër bàyyi sa xol ne nit ñi gëm yàlla mooy joxe ne nit ñi bàyyi yenn coup bàyyi ñuy defante si entreprise yi si société yi dans la vie courante pour lan yàlla nit ñi ak malaayka yi bu ñu joxante woon loxo tey ni dañ la fiy jëlee sëñ Tuubaa ko wax si Masaalikul Jinaan te yàlla ni déedéet seen pexe day naxasaay bu leen nit ñi bëggee jariñ te yàlla ni déet ànd ak malaayka yi jinne yi ak nit ñi ak malaayka yi coalisé ni dañ lay jariñ te yàlla ni déet du ma sa sotti. an-naf'u wad-durr. La plume de Dieu a déjà cessé la sëñ Tuubaa wax si Masaalikul Jinaan. minallahi laysa man zanna xayrallahi yughni aw yadur fa zaaka fii daarayni zu kaddin wa dur. lay moo ko wax.